بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. mbokk yi ñu ngi sant sunu borom tabaraka wa taala di sàkku ci moom ndimbal, di ko jéggalu suñu bàkkaar, di muslu ci moom mu musal nu ci sunu ayu bakkan ak suñu ñaaw téef. képp koo xamee ne borom tabaraka wa taala jubal na ko, kooku kenn mënu koo réeral, waaye képp koo xamee ne borom tabaraka wa taala réeral na ko ci maandoom ak xikmaam, kooku kenn mënu koo jubal. ñi ngi seede ne amul dara lu ñu jaamu ci dëgg lu dul yàlla. ñi ngi seede ne Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jaamu yàlla la waaye ndawam la. ginnaaw loolu ñu amoon yéene tàmbali téere bi nga xamee ne moom lañu wax xud aqidatak min alkitaabi wa sunnati saxiixa. yow jullit, jëlal sa pas-pas ci alquran ak sunna boobu nga xamee ne mooy li wér. ci njàngalem kenn ci borom xam-xam islaam yi al cheikh Muhammad ibn Jamil Zeyno rahimahullahu taala, nekkoon kenn ci jàngalekat yi ci daarul xadiis al xayriya ca makkatal mukarrama. nekkoon borom xam-xam boo xamee ne ku ràññiku woon la ci xam-xam ak ragal yàlla. ginnaaw loolu mbokk yi, téere bii de dafa tabaxu ci laaj ak tontu lu aju ci wàllu aqida, wàllu pas-pas. cheikh bi rahimahullah fondement téere bi ci lan? ci ay tegtal, ay dalil yoo xamee ne imma min al kitaab wa sunna. dañ koy laaj mooy tontu ya nga xamee ne moom lay tontu génnul alquran ak sunna. ngir lan? ngir na dal xolu ki nga xamee ne mooy jàng, waaye wér ngëm-ngëmu ki nga xamee ne mooy jàng téere bi. loolu nekk fondement texeb jullit bi ci àdduna ak yowmal qiyaama. cheikh bi rahimahullah mu ne, maa ngi ñaan sunu borom tabaraka wa taala mu jariñ ci téere bii jullit ñi, waaye mu def ko lu sell, mu def ko jëf ju sell ñeel ko ci sunu borom tabaraka wa taala, waaye mu nekk tamit njariñal képp koo xamee ne ab jullit la. laaj bi nga xamee ne moo jiitu ci téere bi, cheikh bi daal di koy tontu. loolu mooy lan? dañ koo laaj limaada xalaqana allahu. cheikh bi dañ koo laaj limaada xalaqana allahu, lan moo tax yàlla tabaraka wa taala daan ñuy bind. mu ne xalaqanaa li na'budahu wala nushrika bihi shay'a. borom tabaraka wa taala dañoo bind ngir nu jaamu ko, bañ koo bokkaale ak dara. la tegtal loolu mooy la borom bi tabaraka wa taala wax ci saar wow di suuratu wazaariyaat. qaala jalla wa ala wa maa xalaqtul jinna wal insa illa li ya'buduun. binduma jinne ak nit lu dul nu jaamu ma. maanaahu ñu wéetal ko, mbooleem luy xeetu jaamu ñu jagleel ko sunu borom tabaraka wa taala. bu dee li nga xamee ne cër yi ñoo koy def, lu mel ne ay julleeg lu ko nuru, li xol di def lu mel ne yaakaar ak ragal, li làmmiñ di def lu mel ne jàng alquranul karim ak tudd sunu borom tabaraka wa taala gi demee noonu, mbooleem jëf yi nit ki daal di koy sellal jagleel ko sunu borom tabaraka wa taala. loolu moo tax borom tabaraka wa taala binduñu ci loolu la yonent yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne xaqullaahi ala al ibaadi an yaabuduuhu. te loolu kat wéetal yàlla googu mooy xaq bu mag bu rëy bi nga xamee ne wéetal yàlla googu mooy xaq bu rëy bu mag bu rëy bi nga xamee ne moom la sunu borom tabaaraka wa taala am ci jaam ñi. te loolu mooy lan? mooy ñu koy jaamu wala yushriku bihi shay'a, te duñ ko bokkaale dara.
xaqullahi ala al ibaadi an yaabuduhu wala yushriku bihi shay'a. xaq ja gën a mag ja gën a rëy gën a ràññeeku te gën a fës borom bi tabaaraka wa taala am ko ci jaamam yi mooy ñu koy kennal di ko wéetal jagleel ko mboolem jaamu gi wala yushriku bihi shay'a te duñ ko bokkaaleeg dara. borom bi duñ ko bokkaaleeg ay nit, duñ ko bokkaaleeg ay jinne, duñ ko bokkaaleeg ay malaaka, waaye duñ ko bokkaale ak laneen lu dul loolu. borom bi tabaaraka wa taala ci mbaaxam moom it mu daal di warlul jaamam yi képp koo xamee ne jaamu na ko wéetal ko sellal jaamu gi jagleel ko moom sunu borom tabaaraka wa taala moom warlul na ko ne jëmm jooju moom du ko mbugal ca sawara. kon xaq jooju mooy li nga xamee ne moo tax sunu borom tabaaraka wa taala daal ñuy bind. hada wa sallallahu wa sallam ala nabina muhammad wa alihi wa sahbi ajmain. subhanaka allahumma wa bihamdik ashhadu